السلام عليكم. دوائر المتوحدين لإحياء طريقة التيجاني damani yéen a ñaan bokk ci ñi booloo ngir dundal tariqa tijaan tariqa boo xamante ni cheikh mi mu wàcc ci moom boo demee ci kashful xijaab ñaan na bokk ci tariqa bi muqaddam yi ko wër yépp jaaxle ñu ni moom nan la tariqa bi di wàcce ci loxoom mooy ñaan bokk ci mu ne leen dama ko moomul ndénkaan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama maam moomoom tariqa bi nag lii xususiyam particularité bi mu am mooy sëriñ Babacar Si radiallahu taala anhu borom may yu rëy ya borom wilaaya gu rëy ga borom xam-xam bu rëy ba dafa wax ni li ma neex ci tarixa bi doom la joo xam ni dafa niroog ci yaayam luy lool tarixa bi sharia bi moo ko jur tarixa bi dellu niroog sharia bi moo tax Cheikh Ahmad Tijaani Sharif al Fatimi doon la wax ni fële ma sami'tumuhu minni fazinuhu bi miizani shar'i fa in waafaqa shar'a fa xuzuhu wa in xaalafa shar'a fatrukuhu lu ngeen déggee ci man peese leen ko ci balaasu sharia bu dëppoog sharia rek man seex maa ko wax bu wóoteeg sharia sànni leen ko baddax leen ko waxuma ko moo tax Sëriñ Babacar ni doom la ju niroog yaayam ñu bëri ci muqaddami cheikh yi bi ñu laataan na ñëw ci cheikh am nañu ay may wala ay jay yu ñu yoroon ki di Ahmad ad-Damrawi mi daan gis mi nga xam ni bi muy ñëw ci cheikh daan na dog xaatim laa la wax de xaalis bi di wàcc mu séddale gaa yi ko war ñu dem dépassoo ji bi mu ñëwee ci cheikh di waxtaan ak moom ba dugg ca googa wàll mu wax ko ni ko loolu mën na ko ci asraar mu ne ko ku la jàngal loolu mu ne ko ku ñuy wax ibnu azuz mu ne ko ibnu azuz seytaanu hazihi l umma yëg nga ni ibnu azuz mooy seytaane xeet wi soo ko bàyyiwul mu ne ko xaatim yooyu ngay dog xaalis di wadd soo ko bàyyiwul doo àgg mukk ci yàlla te boo dee dem safara est-ce que Cheikh Ahmad Tijaani Sharif al Fatimi ca la ko Ahmad ad-Damrawi bàyyee seex defar ko ba muy gis yonent bi ñaar fukki yoon ak ñeent ci bis 24 fois 24 heures la kon waxtu wu nekk dana gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak yooyu yépp nag Cheikh Abdul Qadir Jaylaani radiallahu anhu ci samp tariqa xaadiriya mooy wax ni yàlla waxal na ko boppam juróom-ñaar fukki yoon ni ko laa am kuru bi ka du ma la fexeel mukk waaye nee na taxul mu wóolu pexem yàlla bis bu xëyee di gën a tiit rek di gën a farlu jëm ci boromam ndax xam ni dérapage bu ndaw mën na ko génne ci maqaama bi mu nekk ndax falaa ya'manu makarallahi illa al xawmul xaasiruun gis nga wóolu pexem yàlla defe ni mucc nga ku nar a perte koy def waaw walladina yu'tuuna ma ataw wa qulubuhum wajila ñi gëm yàlla dëgg dañuy joxe li ñuy joxe ci jaamu yàlla ba pare jàq nag defe ni nanguwul te li gi may julli ndax nangu na koor gi ndax nangu na aj gi ndax nangu na sarax bi ndax nangu na werdi wi ak wasifi may def sax ndax nangu na ñooñu ñooy góori yàlla yee dëgg nag waaye kii gis yonent bi 24 fois ki tax muy gis yonent bi ki ko defar ba muy gis yonent bi 24 fois moom ñaata yoon la doon gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam est-ce que Cheikh Ahmad Tijaani Sharif al Fatimi waasa yashabu bil jaddi nabi sharafan àndaale kuy géeju baawaan penku ak soow ya Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu nee na moom cheikh dafa dund yashabu boo ko adad yi 80 ans la lay jox waaye li muy firi ci zahir mooy àndaaleeg maamam ci tedd nga bëtam
musta wàcc ci yonent bi xamuloo ni xutbu su bëtam tegi ko ci yonent bi benn saa rek dootul xutbu waxuma laak nag al xutbul maktuum nga xam ni maqaama boobu ku ko bëgg ci sa bopp mbaa nga bëggal ko sa sëriñ ku dul cheikh mi ko am rek yow da ngay génn ci tariqa bi war ngaa yeesluwaat xutbul maktuum kenn la maqaamahul maktuumu an kullil wara kon bëtam moom ndekete mu sa tegg ko ci yonent bi li ma la ci jox firnde nag mooy jawharatul kamal fukki yoon ak benn lañ ko daan jàng waaye benn bis ahmad ad-damrawi bu jëlee ba ci fukkeelu per beeg benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gis yaqzatan laa manaaman gis ko ci yow géntu ko de mu ne ko zidni marratan mu yëkkati beneen per ba gaay ànd koog moom lu tax cheikh intervenirul ne ko per bi nga ci yokk ndax moom musta tàggoog maamam mi ngi koy gis moom mi ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni ahmad ad-damrawi zidni marratan loolu moo yóbbu wasifa wi ci fukki per ak ñaar kooku nga xam ni moo ñaan taalibeem min qaafin ila qaaf am na ñu koy firee penku ba soow déedéet gàtt na ca taalibeem dafa bëgg mu nekk taalibeem minal azal ilal abad ca ba ñu bindagul jaam ñi ba faw ay taalibeem nekk ay taalibeem moom la Sidi Haaji Malik junji wa cheikhukal abarru kulla muznadi maana yonent bi ne ko maay sa sëriñ bi gën ci yow jamono yépp nag kon cheikh maqaama boobu nga mu ràngoo muy alqutbaniyatul kubra maqaama xatmiya ak katmiya daf ko ràngoo minal azali ilal abad kenn du ko ca fekk seexay sëtam seexay donoom eskey borom dayo ya seexay sëtam seexay donoom eskey borom dayo ya loolu la sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu wax moo tax pour nga nekk dëgg-dëggi taalibe cheikh faw nga gëm ni adduna bi amul ku xam fi cheikh egg waxuma àgg fi mu àgg de da ngay gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yàlla mi bind Cheikh Ahmad Tidiane keese ñoo xam maqaama bi cheikh egg soo ko gëmul rek sa Tidiane des na kon tariqa bi ku ci bokk ku nekk foo toll war ngay sant yàlla te xam ni fabil mashiati la bi kaddi jësmaani xam ni coobare yàlla moo la ciy boole du coono booy toggoo munu toggoo lu tax nga man cee bokk yàlla lay soob mu boole la ci ñi nga xamante ni bokk nañ ci tariqa bi tariqatal ahmadiya tariqa bi nga xamante ni dafa niroog sharia bi di bëgg li sharia bi di bëgg di bañ li sharia bi di bañ yàlla nañ ci yàlla rey dundal te faat nu ci dekkalaat nu ci haza wa billahi tawfiq wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu